waaw salaamaaleykum waa Sénégal. Donc maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag dama ni woon Ousmane Sonko dituma ko tontu, mais sérieusement moom dama yaakaar ni Ousmane Sonko dafa am problème ak boppam. Yow mënuloo nekk Sénégal, nga ni da nga aspirer diriger Sénégal, benn Sénégalaise taxaw, li fi nekk ci ay opposants ak li fi nekk ci ay hommes politiques ni ñu bare, jigéen taxaw ni da nga ko siif. Ousmane Sonko li muy woote ni naan guerrier la, dëgg la, tout, bu fekkoon dëgg la ci moom, bu Hadji Sarr taxawee ni da nga ko violé, da nga war a génn leeral ko ba mu leer nañ. Bu boobaa képp koo taxaw wax ko ni ko nii laa mel wala lii laa bëgg ci réew mi, ñu gëm la. Mais Ousmane Sonko ba mu dalay wax ba léegi mësta wax dëgg. Lépp lu mu mës a wax ci Sénégal lépp nag boo ko vérifié dara du ci dëkk. Sénégalais yi nag dañu tàyyi ci nga leen di manipuler di wax loo xam ne lu dul dëgg, ay doomu jàmbur di ci dee. Gis nga loi bii ñuy wax ni képp koo gis tey jii mu ciy xaar tànk tubéyam parce que dafa amoon programme personnel boo xam ne pour taal réew mi la. Parce que li keroog Cheikh Tidiane Gadio wax ni ñi ko doon def États-Unis dañ leen doon wooyee des terrorisme domestique. Tey jii ñi nga xam ne dañu nekk ci réew mi naan génn leen génn taal, génn leen génn lakk dëkk bi, dañu am ñu nekk seen ginnaaw di leen jox xaalis. Karim Khouroum Khakha nag tey jii boo jëlee dem ba sa mouvement nga tuddee ko nitu dëgg, dëgg-dëgg neex yàlla, da ngay taxaw fi dëgg nekk, mooy nga wax Ousmane Sonko dëgg. Ousmane Sonko mënul taxaw naan Sénégalais yi France moo ñuy décidéel kan mooy nekk sunu président. Macky Sall dafa ñëw en 2012 def alternance gagné. En 2019 nga bokk ak moom élection mu gagné la, Sénégalais yi voté ko. Donc kooku tey ji bu taxawee di insulté conscience Sénégalais yi, ku mel ni Khourum Khakh war nga mën a taxaw nag dëgg-dëgg ne yàlla ni ko Ousmane fii juum nga fi. Mais boo jógee taxaw naan ay Sénégalais yi nañ jóg, Sénégalais yi nañ jóg, Sénégalais yi nañ jóg, ku koy wax terrorisme ngay def, nañ waxante dëgg. Fii ku nekk ñëw na fii, Ablaye Wade opposé na pendant 26 ans, mosul wax génn leen génn taal réew mi. Te Ousmane Sonko saa yu génnee, man yàgg naa ko wax incitation à la violence lay wax. Su fekkee dafa bëgg a jël réew mi na wax ay projet ni su ma jëlee réew mi fii laa koy jëlee, fii laa koy yóbbu. En 2012 bi fi nit ñi nekkee di xeex, mu ngi woon birom di wut suuf su mu jaay, wut lijjanti moo ni, bu mu fontoo Sénégalais yi. Wasalaam, merci.